bismillah. tey mooy sunu ñaareelu bind ci ñaareelu xaaj bi sunu jotaay bi ñuy tuddee xam sa diine ci saw làkk. sunu bind bu njëkk ba jàngoon nañu kan mooy mukallaf ak lan mooy li koy njëkk a war. loolu ca lañ nekkoon ba agsi ci fi ñu waxoon ne na góor di jéem a dem xam ay farataam, waaye mu xam nag li yàlla tere tam taxaw temm ci jéem koo bàyyi. dañuy jàll ba léegi ñu ngi ci tontub mukallaf. nit bu demee ba nekk mukallaf yan ñoo ko war ci lañ nekkoon ba tey bokk na ci li war ci mukallaf mooy muy tuub, mooy di tuub, ndax doomu aadama kat dafa matadi. li ko yàlla sant benn du ko def wala du ko def ni mu ko war a defe. li ko yàlla tere benn du ko bàyyi wala boog bu ko dee bàyyi léeg-léeg mu juum demaat ci. waaye saa yu juumee rek na ñëw ne yàlla juum naa, waaw maa ngi jéggalu. bu mu tàyyi mukk nag, bu mu tàyyi mukk. ku tooñ rek na nga ñëw ne maa tooñ. kon nga wax ne bokk na ci li mukallaf war a defit mooy tuub. ñu ne la waa yow lan mooy tuub? tuub damay dégg ñu an tuub mooy lan? nga ne tuub mooy ku wàcc yoon wa war a góor ba delluwaat ci yoon wa, loolu mooy tuub. dangaa wàccoon yoon wi ñu la santoon nga jaar ci, dangaa juum, dangaa matadi, waaw seytaan dalaa joon ba nga wàcc ko, te loolu mooy yoon wu jub ba. te boo ko wàccee yoon woo jaarat dalay sànk. nga góorgóorlu nag bul tay dëppaatal la ba teg wàcc yoon a jéem a góorgóorlu. saa yoo wàccee yoon wi rek nga delluwaat ci. moo tax ñu koy teel a tuub bu ñu ko waxee ci bu ñu ko firi woon ci baatu arab bi mooy delluwaat ca borom bi. waaw dangaa wàccoon dañ laa waxoon bul def nangam nga jàdd def ko, ñu la kon tuubal te dëppaat dem tegaat ca yoon wa, loolu mooy tuub. ba tey nu laaj la ne la tuub day dafa mel ne am na ay sart mooy yoo xam ne booy tuub da nga ko war a matale. kon lan mooy sart? nga ne sart mooy loo xam ne da nga ko war a matale. bu ñu nee nangam lii mooy sartam, kon war ngaa matale sart yooya. ndax boo ko matalut du baax. ma joxe ci niral ngir nga gën a xam lan mooy sart, ndax léeg-léeg am na ay waat yoo xam nit ñi dañ koy wax di dem te doo ko xam. sart bu ñu newoon oto bi day ku ciy dugg na am 20 fukki at jëm kaw te na sol lu weex. waaw loolu mi teg mooy bala nga dugg ci oto bi rek amal 20 fukki at te na nga sol lu weex. kon képp ko ëppul 20 fukki at doo dugg ndax matuloo sart bi. képp koo xam am nga 20 fukki at waaye dangaa sol lu xonq doo dugg ndax matuloo sart bi. kon loolu mooy sart, mooy lu ñu tëral ne lii balaa lii am na lii jiitu ba noppi. loolu la tuub mii am na sart. maanaam bala ñoo wax ne tuub gi baax na ni nga ko defee baax na, faaw daa am yu war a daje. yooyu war a daje nag yan la? loolu buñ la ko laajee neel yooyu de ñett la, doonte mën na ko ëpp waaye mën ngaa tënk loola. lan mooy sarti tuub? nga ne ñett la. ñu ne bismillah nga daal di lim. nga ne ba ca njëkk mooy nga bàyyi bàkkaar bi. nit ki da doon carte, bu bëggee tuub yàlla jéggal la ci njëkk mooy na bàyyi carte moom ci saasa. da doon ànd ak jigéen ci anam bu jaarul yoon, la njëkk bu dee daa bëgg a tuub la muy war a njëkk a lijjanti mooy na bàyyi. da doon naan sàngara, na bàyyi biteel bi. waaw mu ngi noonu. da doon jaayee lu baaxut, na arrêté. da doon liggéey ci maçon wala leneen wala di lekk alal jàmbur di teg ay diil di yokk ay prix nangam na ko arrêté. na wax ne lii moom bàyyi naa ko moom. kon la ca njëkk rek bala ñoo yàlla nangu tuub gi mooy na nga bàyyi ba noppi. kon li fekk yaa ngi continuer yaa ngi wëy di def loola rek moom kenn du la jéggal incha allah. ñu la waa benn ngi noonu. nga ne ba ca tegu tamit mooy na rëccu def gam ko jotoon a def. li weesu woon na ko rëccu. bu démb doon taya day duma ko def. bu yàlla dëppalaatul adduna bi ba nga agsi ca doo ko defaat. mooy naqari na la sa xol. waaye def bàkkaar ba noppi nag mu continuer di la neex déedéet. kon na nga ko rëccu. loolu mooy ñaareel bi. te yow ñett nga waxoon ak ban. ñu ne na nga am yéene nag ba keroog ngay faatu doo ca delluwaat. da nga am yéen am dogg gu toll ne lii ba may faatu du ma ca delluwaat
mu ñett yooyu loolu boo ko matalee rek rafetal njot ne yàlla nangu na sa tuub nga góorgóorlu. manes na la cay jox ak niral mooy ku joggi aw xal. waaw mag ñi ñoo ko daal misaale noona ku joggi aw xal ñett yëpp dana ci daje. bu njëkk bi mooy dana teggi tànkam moom mooy al iqlaa buddiku loolu mooy bàyyi bàkkaar ba. ni nga xam ne sa tànk bi doo ko tegal mukk ci xal wi mooy doo ko defaat gis nga ko mooy ba ngay faatu doo ca delluwaat. ba ca teg mooy da nga rëccu loo doon xoolee ba di ca teg sa tànk. waaw bu yàlla areeraatul adduna boo ci agsiwaatee doo ci teg sa tànk moom ñett yëpp daje na foofa. kon lii mooy sarti tuub bu ñu laa jël lan mooy sarti tuub neel bàyyi bàkkaar ba moo xam bàkkaar booba ak bu mën a noon ni ku ne bàkkaar bii donc bu fekkoon da nga doon carte di njaalo da ngay bàyyi ñaar yëpp waaye doone man léegi carte laay tuub déedéet bàkkaar la yëpp ngay bàyyi góorgóorlu ci. ak doon de seytaane man nee la ba nga defaat ko tamit tuubaatal rek bul wax ne man daal sama tuub bi bari na ndekam boo ko defee ndax seytaane loolu la lay wax lii boo ko defee xam nga ne mënoo ko bàyyi. waaw boo tuubee da nga cee delluwaat dong nangam waaye ne ko bàyyee boo waaye tuubal rek te góorgóorlu te jéem a sellal du tee yàlla jéggal la. waaw ndax li bon mooy wëy nuur ci bàkkaar mooy day def rek naan man daal bàyyi boo nangam de loolu moom day waral mujj gu ñaaw. kon lan mooy sarti tuub nga ne ñett la bàyyi bàkkaar ba rëccu def danga ko defoon te yéene ba ngay faatu doo ca dellu loolu leer na kon. ma laajaat la benn laaj ñu ne la waaw tuub ñaata xaaj la jëmmi tuub mooma xam nga ñaata sart yi lañ laajoon jëmmi tuub nag ñaata xaaj la nga ne tuub yaari xaaj la ban ak ban nga ne tuub gi dox sa digganteeg sa boroom ak tuub gi dox sa digganteeg sa moroom. tuub gi dox sa digganteeg sa boroom moom la ñuy tudde tuub gi dox sa digganteeg sa moroom nag loolu la ñuy tudde ay àq. waaw loolu la ñuy tudde ay àq yoo leen ameel waaye ñaar yépp tuub la ñaar yépp tuub la. tuub gi dox sa diggante sa borom mooy loola yàlla santoon defoo ko wala loola yàlla tere woon nga def ko bu ñu ci mën a mën kon loolu bàkkaar ndax bàkkaar ñaar yooyu la bàyyi ndigal wala jëfe luñ la tere woon ñaar yooyu la. bi dox sa diggante sa morom nag mooy tooñaange yi dox suñu diggante waaw lekk alal jàmbur carte ak moom gàññe ko mu lay def lu ab liggéey nga def ko nu baaxut mu jox la ab waxtu woo war a liggéey nga nekk di tappale boo liggéeyee tuuti bu demee nga dem taxawaalu ji nag nga xam ne doo ko def na mu ware waaw lekk moom daal xeer yooyu rek alhamdulilah ngeen baal ma. kon tuub ñaata xaaj la ñaari xaaj bi dox sa tuub gi dox sa diggante ak sa boroom ak tuub gi dox sa diggante ak say moroom defe naa kon loola leer na. tuub gi dox sa diggante sa boroom moom lañ leeral léegi mooy nga doon def bàkkaar dellu ginnaaw tuub ko wala boog dangaa waaw ñu bari nag dañoo def ne tuub moom mooy def bàkkaar kese déedéet bàyyi ndigal tamit tuub da caa war. waaw war a julli fajar lànk julli woo ba jant bi génn wala ba waxtu ba jàll waaw ba waxtu ba jàll ak yu ko nuru lépp lu yàlla santaane boo ko defu rek loola bàkkaar la danga ko war a tuub. léegi nag kon li ci des mooy tuub gi dox sa diggante ak sa moroom mooy àq joo ameel sa moroom yi mbindeefi nga daan ne tuub gi nga xam ne moo dox àq yi dox sa diggante ak sa moroom mbindeefi de nga ne moom it ñaari xaaj la dañ koy séddale ñaari xaaj. ñu le ban ak ban nga ne benn nga tooñ leen ci wàllu alal ak luy dellu ci alal ya daal àq ji nga leen amee laal day alal la wala mu dellu ci alal rek wax dangaa carte ak moom gañe ko dangaa sàccoon alalam danga koo siifoon danga koo naxoon danga koo ameel bor mu fàtte ko nga continuer noona da doon liggéeyloo nga am loo ca kott wala nanga moom daal bu ñu ko xoolee day dellu ci wàllu alal muy benn xaaj bi. mun la ak xaaju ñaareel bi nag mooy loo xam ne delluwut ci wàllu alal waaye day dellu ci wàllu àq rek loo xam ne dafa aju ci moom ci deram da nga koo xasoon xas du alal da nga koo jëwoon da nga koo saaga woon dégg nga dangaa waxoon lu jëm ci wàllu am alal këram wala nangam këram gi da koo sàcc waaw doomam yi dañoo mel nangam dañuy taxawaalu moom xeet yu mel na nga xam laa ci wàllu der la. kon àq yi dox sa diggante nit ñi ñaari xaaj la benn nga tooñ leen ci alal ak lu jëm ci alal wala nga tooñ leen ci seen jëmm kon ñaari xaaj yooyu la. kon mën nañoo yem foofu boo liggéeyee ñu tàmbalee ci ñaari xaaj yooyu yan la. kon lan mooy tuub damay tënkaat bind bi nga ne tuub moo di ku jooyoog ndigalul yàlla mu war a dëppaat dellu ca ndigal la mooy delluwaat ca ndigal la ndax da koo wàccoon dañ koo santoon defut léegi nag daa bëgg a dëppaat na dem di ko defi
fas yéene du ko bàyyiwaat, wala dañ ko teroon mu lànk bañ a bàyyi léegi nag bàyyi na, mooy tuub. ñaata sart la am nga ne li may njëkk leeral mooy sart mooy lan nga ne mooy yoo xam ne balaa jëf jee mat faaw nga matale leen, bu ca benn manqué du baax, ñun la baax na. tuub ñaata sart la nga ne ñett, bu ca njëkk nga ne bàyyi bàkkaar ba wala bàyyi loola, waaw bu doon da ngay bañ a julli fajar nga dakkal ko, muy lu bon nag moom ñàkk julli fajar ci waxtu mooy bàyyi la nga doon def te jaadul nga bàyyi ko. ba ca tege mooy nga réccu ko, ba ca tege mooy nga yéene bu ba ngay faatu doo ko defati, ñun la leer na. waaye jëmmi tuub ñaata xaaj la moom jëmmi tuub nga ne ñaari xaaj, ban ak ban nga ne bii ma wax léegi muy tuub bi dox sa diggante sa borom ak tuub bi dox sa diggante sa morom bindeef yi, mooy àq yi nga leen ameel. ñun la tuub googu nu mu demee nga ne moom it ñaari xaaj la, benn nit ñi nga tooñ leen ci wàllu alal wala nga tooñ leen ci wàllu seen der, waaw tooñ gi ñu xool ko mu dellu ci wàllu alal wala tooñ gi ñu xool ko mu dellu ci wàllu der mu yàq seen der wala tuumaal leen wala yu ko nur.